Serigne Abdou Gueye Ridial taalibe Serigne Touba fii ci Touba ñaari Pono. 88. bii mooy antidouleur nerf sciatique. nerf sciatique nag lu sonal askan wi la. muy tawat joo xam ne yàggoon na fi lool ñu daan ko dégg ci yeneen dëkk yi waaye léegi dafa ñëw Sénégal. bari lool ci ndaw ñi surtout ndaw ñi léegi la ëpp lu muy sonal. nerf sciatique nag buñ ko doon détaillé dana jël temps bu bëree bëri. ndax fi muy déparé hernie discale da koy créé. tànk doomu aadama bi tam dafa am ay S5 am L1 L5. ay catégorie ci wàll si digg bu fekkee dafa coincé ci ginnaaw nag day képp nerf bi ba deret bi di circuler normal loolu mooy nerf sciatique. lu méttee métti la moom itam. ñun daal sax ñaare dañ leen di lëng ba ci mën a dox. kon xam nga loolu lu métti mooy nerf sciatique. waaye traitement bi du yàgg incha allah te borom dina am résultat bi bëgg. bii mooy colopathie fonctionnelle. colopathie nag dafa am fonctionnel am inflammatoire. bi jàpp sidit bu ndaw bi ak bi jàpp sidit bi jàpp colon bu mag bi. maanaam butit bu mag bi ak bi jàpp butit bu ndaw. comme dal da ngay seere bu métti te yàgg. bari na ñu muy dal nag ñu jàpp ne ñoom dañoo am hémorroïde te fekk amuñu hémorroïde colopathie fonctionnelle lañ dal. ñu di ko faj hémorroïde lu yàgg a yàgg te duñu am résultat te fekk colopathie la. kon ñi am colopathie fonctionnelle seen garab mi ngi fii ci Darou Minam bio bu ñëwee dañ ko fekk. incha allah waale adresse bi ak fi ngeen nekk Sénégal. ñoo ngi ci Sénégal ñaari Touba lañ nekk ñaari Pono ci suuf étage bu weex bi numéro téléphone yi 77 la 943 06 88. su ñëw rek di ma fekk incha allah rabbi tawat boo ñu diis ñu jox la garabam ci kàttanu yàlla suñu borom. bii mooy estomac nag day dal góor di dal jigéen di dal mag di dal ndaw. estomac waaw muy estomac. muy feebar boo xam ne xew na ci jamono te garabam bariwul ñi ciy woote nag bari na lool mais ñi ci am garab bu efficace man koo faj définitive mu denc ci borom lu néew la garab gii nag dañ la koy jaay garanti la bu ñu la ko jaayee te faju la ñëwal jël ci war sa xaalis. waaw loolu wax dëgg la mooy estomac. bi itam ñi nga xam ne dañuy tuur ndox boo xam ne dafay ànd ak deret moom la ñuy wax calcul rénal. waaw ñaari tiwo yi nga xam ne ñoo jóge ci rayon yooyu jëm si ci poftan bi bu fekkee ne dafa am ay lu mel ne ay doñ ñu xorom mooy war a dekk buy tuur ndox day ànd ak deret wala muy jafe lool ci moom bii moo koy traité. lu doy waar la feebar bu doy waar la. mais nag def nañ ci ay recherche ba gis ne mën na koo faj mu amul benn coono bu gàtt ne yàlla suñu borom. cabinet la boo xam ne daal 60 quelque jàngoro dañ ko fiy traité. waaw bii itam fajkat yi bari na waaye ñi ko mën a faj ñu jafe la. muy xuuxaan ñaari kii la ci suufu way yore yi. benn bi dafay ëpp morom. tubaab bi moom la ñuy wax varicocèle. mais olof yi nag ñoo koy wax xuuxaan. ak cancer testicule yëpp da koy traité incha allah rabbi ki am problème boobu ñu ñëwee fii ci Darou Minam bi yooyu ñu saafaral ko incha allah rabbi. bii mooy ulcère gastrique ak reflux gastrique ñaar yëpp lay traité. moom itam xaw naa niroog estomac tuuti mais am na tuuti différence. bii mooy faj estomac bii mooy faj ulcère gastrique ak reflux gastrique ñi nga xam ne dañuy lekk mu mel ne day wàññeekuwaat di génn bii la ñuy jël. buñ ko jëlee diir fu gàtt rek di ñoom saako parce que garab yi dafa efficace. garab nag boo efficace pour mu gaaw laa faj day yomb lool kon ñi nga amee ulcère gastrique ak reflux gastrique seen garab mi ngi nii ci kàttanu yàlla bu ñëwee Darou Minam bi dinañ ko fekk ci kàttanu yàlla suñu borom. bii nag tawar la ju sonal nit ñi tamit yaa ngi koy wax léegi. bii mooy hémorroïde. hémorroïde interne ak externe ñaari hémorroïde yooyu ñoo am. nëbbu bi feeñ. nëbbu ak bu feeñ. bi xam ne dafa génn di ànd ak deret bii moo ci gën a gaaw bi nga xam ne dafa nëbbu ci biiram di jooy bii moo ci gën a gaaw. ñu amoon nañ leen benn pommade boo xam ne bu dee dafa génn pommade bii lañ ciy diw. bu dee génnul nag bii lay naan. waaw kon ci kàttanu yàlla loolu traitement bi yëpp 2 mois lay duré. mais 2 mois yi nag néewuñ 2 mois ngay wér mais traitement da ngay def traitement bu gudd. da nga koy topp rek faju mën a wér incha allah rabbi ci am hémorroïde garabam mu ngi nii. adresse bi Touba la ñaari Pono ci suufu étage bu weex bi boo fa accès rek boo xoolee ci kaw li ngay seen affiche su Darou Minam bio ñu def ci photo Serigne Bassirou Mbacké ak ñaari numéro téléphone yi benn bi 77 la 943 06 88 wala 76 550 34 34. fépp foo mën a nekk ci àdduna bi rek boo ñu wooyee danañ fexe ba nga mën a jot sa garab te du am benn jafe-jafe incha allah rabbi. bii mooy fibrome
fibrom nag jigéen lay dal bu talee jigéen ñaare pour mu am doom lu ko jafe lay doon fibrom kyste myome trompe bouchée yëpp garab gii mooy seen traitement diir bu gàtt nga dem sa yoon ci kàttanu yàlla suñu borom waaw cabinet la daal boo xam ne fàggu nañ ko di fi faj tawat yu bare bii mooy hernie inguinale hernie inguinale nag ñun wala fii ñoo ngi koy wooye ulde ulde waaw muy tawat bi fi yàgg joo xam ne siiw na tubaab yi ñoo koy wax inguinale wala fii di ko wax ulde muy yoo xam ne day def genre jumbax bi ci suufu jumbax bi lay jàpp ñaare doon ab kii bu mag wala mu jàpp ci suufu way yore yi doon foofu benn kii bu mag moom itam day rees insha allah rabbi ku am hernie inguinale boo ñëwee ci Darou Minam bio di nga fekk sa saafara insha allah rabbi koo xam ne xamuloo baatu hernie inguinale mooy ulde coono ulde masha allah bii cancer de foie lay faj xaaral daa mel ni 10 minutes yi mën na de